bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen nuyu di leen siyaare nu dikk ci Masaalikul Jinaan bi nu tàmbalee ba tey noo ngi woon ci sant yàlla gu mu tàmbalee ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak a xamle lii muy way téere bi ci gan fànn la jëm ak yenn téere ci téere yi boroom xam-xam yi ci la jële daldi ci toftal nag ay ñaan yu baree bari jëm ci jëmmam moom sëriñ bi ak ci mbooleem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jagleel ki nga xam ne day jàng téere bi di ko yër mu jagleel ko moom it ay ñaan daldi wax ne téere bi da koy def ci ñetti buntu waaye lu jiitu buntu yi am na laytaay ju yaatu joo xam ne moom lay jëkkandi laytaay jooju nag la ñuy tàmbali nii fii la tàmbale muqaddamatun al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim mu ne xam-xam buñ ko dee seet bu nu sukkandikoo ci borom xam-xam yi dañuy gis ne xam-xam ñaari xaaj la xam-xam bu fés ak xam-xam bu làqu ñu koy wax zahir ak baatin xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin zahirul muslihu lil a'mali wal baatinul muslihu lil ahwali xam-xam bu fés bi muy xam-xamu zahir mooy yéwénal mooy defar jëf yi nga xam ne nit kaa ngi koy jëf maanaam jullit bi ni muy jaamoo yàlla xeetu xam-xam bi koy yéwénal ba ak jaamoo yàlla mën a tegu ci yoon mën a tegu ci ni ko sariya jàngalee loolu xam-xam boobu moom mu tudd mooy xam-xamu saahir bi xam-xamu baatin bi mooy bi nga xam ne mooy yéwénal mbiri biiram mooy sellal la muy def ci jaamu yàlla di ko teewlu ci xolam ci biir loolu xam-xamu baatin bi moo koy xamal dana dikk ci ñaari xam-xam yooyu bu ci ne nu mu tudd fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i bu njëkk bi muy xam-xamu saahir moom la ñuy wooye xam-xamu fiq bu ñaareel bi muy xam-xamu baatin moom la ñuy wooye xam-xamu tasawuf kon xam-xamu fiq xam-xamu saahir la xam-xamu tasawuf di xam-xamu baatin xam-xamu fiq nag mooy jàngale sharia xam-xamu tasawuf mooy jàngale xaqiqa maanaam kii mbiri bitti lay jàngale kii di jàngale mbiri biir summata taqdimul fatal fiqa ala tasawufin wujubuhu qadin jala nit ki nag jiital fiq jàng sharia ba xam ko xami farataam xam nu muy jaamu yàlla xami atte lépp lu muy def mu xam atte ba loolu la war a jiital door a dugg ci wàllu tasawuf maanaam balaa wax ne damay sóobu ngir sellal sama jëmm wala damay sóobu ngir àgg ca yàlla lépp lu jëm ci fiq tolloo ko jaamu yàllaam rek war naa leer ci boppam kon xam-xam boobu moo war a jiitu faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi hukmil ulama ki nga xam ne nag dafa wax ne moom day bàyyi ne xam-xamu fiq amu ci soxla moom xam-xamu tasawuf rek ci la am soxla ndax biir gi la yàlla soxla daal di tax mu wan ginnaaw fiq kooku moom buñ xoolee ci àdduna borom xam-xam yu sharia yi dañ koy jam yu yéeme tey ji bu fekkee ne daa bàyyi lu mel ne julli am na atte buñ ko ca war a atte mën naa àgg sax ci ray ko wala mu ba weddi lenn ci ponk yi loolu borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi sharia dañ koy attee ko alko ki nga xam daa bàyyi fiq daa wan ginnaaw sharia moom ko alko lañ koy jàppee wa man yakun bi thani dal ixlaali yahlik gadan bi hukmi dil jalali waaye ki nga xam ne nag moom dafa
daal di wax ne man ci fiq rek laa yem daal di wan ginnaaw tasawuf yem ci sharia rek bàyyi xaqiqa kooku moom ci attey borom xam-xam yi sharia amu ci jafe-jafe ndax dañ naan moom daal liñ ko digal julleek woor ak laab ak yëpp moom mi ngi ci amuñ leneen luñ koy reproché fekk nag moom ëllëg ci lay am jafe-jafe ci kanamu sunu borom ne ko man lu sell rek laa soxla woon te dangaa waxoon na yow da ngay jaamu yàlla rek sa yoon nekkul ci defar sa xol wala sellal moom alkaneem ëllëg lay feeñ kon kii moom alkaneem ci àdduna borom xam-xami sharia yi mën nañ koo ray sax moom mi nga xam ne dafa wuteeg fiq dafa wuteeg sharia waaye ki nga xam ne dafa tënku ci sharia bàyyi xaqiqa moom ci àdduna moom mën naa mucc mel ne aw doxinam rafet na waaye bu ëllëgee nag sunu borom mi nga xam ne ak biir lay xool day gis ne kooku lam doon def baaxul ndax ak sell amu ci woon te yàlla lu sell rek la soxla fa waajibuna ala al ibaadi tura jam'uhuma li kay yanaalul ajra dafa war ci jaam ñëpp bépp jullit mu boole ñaar yooyu mu boole sharia ak xaqiqa maanaam xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf loolu la nit ki war a boole mooy tax mu mën a am yool bu mat ci diggam ak boroomam wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarihin fa'rifi koo xam ni daa wax ne moom ci fiq rek lay yem du ci boole tasawuf maanaam ci mbirum saahir mi rek lay yem ci kaw jaamu yàlla am waaye biir gi moom du yoonam nekku ci kooku dañ koy jàppee saay-saay kàccoor bu leer nañ ñi wa man yakum bi aksi ida fa innahu ila tazanduqin amalu shahnahu waaye ki nga xam daa wax ne man daal xol bu sell rek lañ soxla damay fexe ba sama xol sell waaye julleeg jàpp ak yëpp moom sariya di santaane sama yu nekku ci yàlla xol bu sell rek la soxla damay fexe ba sama xol sell kooku ab zindiq lañ koy jàppee zindiq mooy kiy feeñal ngëm te nëbb ak kéefër moo tax boole ñaar yi mooy li war moo tax mu tekki ne waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xoqa lahu ay yuttaba waaw kay ki nga xam ne nag daa boole fiq ak tasawuf kooku mooy ki nga xam ne dañ koo war a roy mooy ki tegu ci yoon wa dëgg-dëgg dañ war koo topp axraja dal xukmil imaamu maliku rahimahu radiya anhul maliku atte bii mu wax nag ci ku boole fiq ku yem ci fiq bàyyi tasawuf faasiq la saay-saay la ki nga xam ne dafa jël tasawuf rek moom it bàyyi fiq fee ab sindiq la ki nga xam ne dafa boole ñaari kooku lañu war a topp loolu waxi imam malik radiallahu taala anhu la ginnaaw bi mu noppee ci wax xeeti xam-xam yi ak bu ci ne la mu jàngale mu ñëw ci xam-xam ak jëfe wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal mu ne nag na nga daal di xam ne xam ak jëfe ñoom ñaar ñooy kerkaraani texe maanaam ñooy yoon wi la mën a may ak texe ñooy moyen bi maye ak texe xam ak jëfe xam-xam fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya kon nag na nga farlu ci ñaar yooyu xam ak jëfe na nga ci farlu waaye fexe ba ñaar yëpp nga génn ci lépp luy gàkk-gàkk nga sellal ko te seetal ko ba gàkk-gàkk lenn lu ko mën a yàq du ci am muy xam ak jëfe wa saxihan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tasfar bil ixtisaasi xam ak jëf na nga leen wérale ci dëggal ak sellal loolu dana tax nga mën a am ay ngëneel ci sun borom fexeel ba wéral ñaar yooyu ci dëggal ak sellal wa bitibaa'i sunnatil muxtaari salla wa sallama alayhi baari wa alihi wa sahbihi wa man tabi athaarahum min muqtalan wa muttabi na nga leen wérale ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee ba noppi nga fexe ba koy jëfe te jëf jël lépp dëppook sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla doole tedde nga ak jàmm mook ay ñoñam ak ay saxaabaam ak mboolem kuy topp seeni jeexit
moo xam ku le kuy topp jeexit ja bañ koy roy la moo xam kuy topp noonu te ak wut ci ñu koy roy la ñoom ñëpp daal yàlla na ñu am jàmm ak xéewal wakum mulaziman lima qad thaqula alayka minhuma wanail kasala lépp loo xam ne day diis ci yow ci mettit ngay jànkonteek moom ci xam ak jëf ñaar yooyu lépp loo ci jànkonteel mu diis ci yow na nga ko muñ taqoog yooyu bu baax te nga sori ak taayel lépp luy ak taayel na nga ko sori lépp luy diis ci yow ci xam bi ngay jàng ak jëf gi nga koy jëfe loolu it na nga taqoog di ko muñ waduma ala allati alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama qad sabatu na nga fexe ba jamono ju ne ngay sëgg ci jëf joo xam ne bu la ca dee fekkee nuyu la nga fay ko nuyoo maanaam jëpp jëf joo xam ne bëggoo dee fekk la ca rek xamal ne jëf ju mata wattandikoo ngoogu waaye jëpp jëf joo xam ne boo ko doon def sam xel dana dal ci dee fekk la ca loolaay jëf ju baax nee na nga sax ci lu mel noonu in taxtamil fi zamanin qalili mashaqqatan li dayni yaa xalili taslam wa taxwi baadahu tanahuma dëhran tawilan fi jinaani zis sama mu ne coono bi nga xam ne yaa ngi koy yanu ci xam ak jëf coono bi ci nekk na nga xam ne diir bu gàtt ngay dund coono boobu waaye dangaa war xool la ca ginnaaw coono ba ginnaaw boo amee coono boobu ba noppi nag danga daal di mën a am ak mucc te danga daal di mën a xéewu bu baax a baax ci àdduna ak alaaxira te ëllëg moom danga fa xéewlu koo xam ne diirub jamono lay doon maanaam danga àjjana amul fa muy yam te boo muñee mettit wi ci xam ak jëf muy diir bu gàtt nga weesu ko ëllëg da nga dem ci kër goo xam ne amul fa muy yam te kër googa ci ay xéewal rek ngay dëkkee di ca xéewlu te amul fa muy yam te coono bu néew bu gàtt nga muñoon jamono ji ngay nekk ci àdduna ci xamlu ak jëfe sa xam-xam wal taalaman bi anna iksaarahuma ma kasratil afaati aw tarkahuma li xawfiha aw adami alxuduri fi lqalbi jaa min azami alxururi na nga xam ne nag bari xam-xam te sellul maanaam bari xam-xam ba noppi bari ay gàkk-gàkk wala nga wax ne man daal xam-xam ak jëfe xam-xam ñaar yi mënuma leen a barile ndax bu ma ko barilee it faaw dara rax ci lu baaxut kon ñaar la maanaam bu fekkee ne danga wax ne xamlu ak jëfe barile nga ko yaa ngi ci ñaar yépp waaye da nga caar dafa am ab rax mooy lu ca bokkut da caa ne ay gàkk-gàkk muy benn wala nga ne man daal xam ak jëf tàyyi naa ci dugg ndax ay gàkk-gàkk rek moo ma ci nar a fekk muy ñaar ñetteel ba mooy nga wax ne man daal mënuma dugg ci xam ak jëf ndax sama xol munta teewlu xam-xam bu sell wala jëf ju sell ñett xeet yooyu yëpp ñooy am xeet yooyu yëpp nag maanaam mbirum saytaane képp la loolu lépp ak waru la mooy waru gi gën a màgg bari na waa ji xam ak jëf farlu na ci bari leen a xam-xam bari na jëf waaye daa sellut ba wa am na koo xam ne moom dane man diggante xam ak jëf jërutuma ci soobu ndax du sell am ku ne diggante xam ak jëf duma ci soobu ndax sama xol mënu koo teewlu ñett yooyu yëpp nag mbiri saytaane la ak waru rek lay indil nit ki yu mata moytu kon li mata taqool mooy bari la ñaar yëpp nekk ci diggante xam ak jëf waaye fexe ba benn rax du ci am lépp di yàllay kese watar ku ko tawbata xawfa an taawud ilal maasi kaydu iblis al marit jaam bi saa boo xamee ni day wax ne man daal dama ragal a tuub ndax bu ma tuubee it bàkkaar bi ma defoon dinaa ci dellu loolu pexeem iblis la jaam bi saa bu même bu wóoluwut ne bàkkaar bi muy tuub dana ci delluwaat sax
na ko tuub rek yàlla mën na ko dimbale du ca delluwaat waaye bu ne duma ko tuub ndax bu ma ko tuubee danaa ca delluwaat ndax lii mënuma ko bàyyi na xam ne iblis jekk na ko loolu pexeem iblis la te day waral nit ki di nuur ci ay bàkkaar wal ilmu afdalu axi min al amal wa ustuhu fa faaza man lahu xasal na nga xam ne nag yow sama mbokk xam-xam moo gën jëf ndax mooy cosaanam kon nag ku am xam-xam rek daldi mën a texe daldi ngay am li war a jiitu daldi ngay fondement léegi nag teg dara ci sa fondement rek moo lay dese xam-xam mooy cosaanal jëf kon na nga xam ne moom moo gën lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fakun zal jamhi xam-xam nag li muy baax ak li muy gën meññetam ma tax ñu naan xam-xam am na solo mooy jëf kon nag na nga boole ñaar yépp nee na la xam-xam moo jëf moo gën jëf ndax mooy fondement bi daaneel waaye nag meññet mi nga xam ne ni moom la ñu wooyee njariñal xam-xam na nga xam ne mooy jëf gi nga koy jëfe kon na nga boole ñaar yépp xam-xam ak jëfe qaliluhu bil ilmi aktharu sawaab min al kathiri ma jahlin lartiyaab lu mat a bàyyi xel jëf ju néew ju ànd ak xam-xam moo ëpp ab yool jëf ju bari joo xam ne ak réer a ko lal loolu war naa tax lu nit di jëf mu xam ko bu baax a baax mu ñëw nag ci wax ban xam-xam mooy bi am njariñ te moom lañu digal ñu di ko sàkku li mu soññee ci xam-xam lépp dafa am xeeru xam-xam bu ko tax a jóg naafiuhu alladi lfata taallama lillahi jalla wahdahu wa allama xam-xam ba ñu wooyee bu am njariñ mooy bi nga xam ne nit ki da koo jàng te yàlla képp tax mu jàng ko wëlbatiku di jàngale xam-xam boobu ba muy jàng yàlla tax muy jàng waaye daa wëlbatiku di jàngale xam-xam boobu ban xam-xam mooy bi amul njariñ laa ma tuallima miraan wariya awil mubahati bihi fal tadriya xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo jàng ngir werante ak njistal ñu naan diw fi ëpp xam-xam ak bi mu jàng ngir di puukaréewu nee ma boobu moom du bu am njariñ bi nga xam da nga koo jàng ngir werante ak njistal ak puukaréew rek neen déere loolu du bi am njariñ wala lati suyidati dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin naa bihi ba tey xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo jàng ngir di ko rëbbe àdduna ngir bëgg daraja ak bëgg ñu di ko teg ci barab mu am wàccuwaay ci nit ñi doon borom daraja nee ne xam-xam boobu it du bi am njariñ wala alladi yutlabu li taxayuli bihi li sarfi kulli qalbin fanqili ba tey xam-xam bi nga xam ne nit ko da koo sàkku ngir ay pexe li tax mu di ko sàkku mooy xol yëpp dëgmal si ko naan diw borom xam-xam la di ko fréquenté di ñëw ci moom di ko wekk di ko jox daraja di ko waramaal am fuñ koy teg nga xam ne nit ki ba mu koy sàkku loolu rek a tax nee na booba yi du ba am njariñ fa kullu man li hadihi al ashyaai taallama al uluma bi i'tinaa'i wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatuhu waqta sigar fala lahu yawma su'aali wal xisaab siwa wabalin wa malaamin wa adab yii nga xam ne tudd nañ ko fii ne képp koy sàkku xam-xam ngir yii xam-xam ba amul njariñ nee ne yooyu daal ñu tudd képp koo xam ne nii yaa ngi sonn ci xam-xam di ko sàkku ngir yi ñu tudd te tuubu ko avant muy lu jiitu ak faatoom wala bu dee ndaw la woon balaa te àgg ci mageem mu tuub loola mu defoon te dabaatal ko ci ay jëf yu baax kooku yowmal xiyaam naru faa gis lu dul musiba ak yaraanga ak mbugal kon nit ki boo jàng xam-xamit na xam bu baax li mu jàng ndekete am na yoo xam ne bu taxee ngay jàng xam-xam ëllëg mbugal rek moo ci mën a fekk ak musiba ak yaraange kon noo ngi am foofu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu حسدا وتاب
azada wa